ngeen gis nag moo bindal tantay Fallou plainte jour bi nga xam ni mi ngi doon porter Fallou plainte moom nag ci interview am nee na musul porter Fallou plainte musul bind plainte te Wadji ngi wuyoo ci turu El Hadji Ba moo ko bindaloon plainte bi à l'époque moo ko confirmé démb mais maire bi génnee def sorti moom nag nee na mi ngi rappelé wu très bien jour bi nga xam ni mi ngi doon bindal maire bi plainte te jour boobu moom ak xale bi nga xam ni moom la wax ni Fallou daf ko violé ñoom ñaar ñoo ànd bi mu koy bindal plainte bi te teg si nee na jour boobu mi ngi xool xale bi amul benn signe bi wane ni xale bi def nañ ko dara ndaxte ci doxam ak si waxam yépp ci gestam yépp xale bi nuruwul ku du def dara teg si nee na moom moo ko àll seize mu toog samay wax de waxi El Hadji Ba mii la mbir mi ngi commencé leer li naan nag di nga wax ba dugal sa bopp yow moom moo la daal démb nag ko seetaan sa interview seetaan ko bu baax xam na ni yow li nga wax nii méngoowul ak li am neer génn si li nga nekk justice nag pour Fallou ay ca mi ngi noonu sama gaay